bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima barke Serigne Makhtar Bousso yéen dongo yi wóotali leen may kayit matagati Serigne ba tax ñu xam lu nekk ci kayit yéen dongo yi wóotali leen may kayit matagati Serigne ba tax ñu xam lu nekk ci kayit yéen soppa yi déglooti leen matagati Serigne ba tax ñu xam maa koy tagati mooy taalube Serigne si Abdul Xaadiri ak taalubeem lu wér la woon waa Mbàkke denaa fi wax nim daan dundee ak taalubeem ndaxte nga roy ko yow mi tuddoo ak taalubeem denaa fi wax nim bonke woon julli juróom zangam ba kay la taare ci juróom denaa fi wax ni wormale woon jumaa gi defam ko daam borom jumaa gi denaa fi wax ni bonke woon jumaa gi defam ko daam borom jumaa gi denaa fi wax ni joxe woon ite ab taalubeem ci tuddu yaakin ya agunge ak taalubeem daan na jox ñaxa daa ñëw di laaj ndimbal daan na ma jox ñu ñëw di laaj ndimbal roy nga sa sang ba ci doxin ba yëg yow yal na nga roy topp ci yow ba yëg yow ma waxoon la tey nim daa dundee ak taalubeem nañ dañu waat ñi tuddoo ay taalubeem Cheikh Ibra Fall la daaro ci taalubeem di haddiya ak siyaar taaw ko saggani daan na siyaar barabu Serigne bu mag ba te daan na wormaal horomu jumaa gi daan na siyaar barabu Cheikh Abdul Xaadiri daaw fa géej ma fonk Cheikh Abdul Xaadiri daan na siyaar njabootu Cheikh Abdul Xaadiri ku weddi laajal Serigne Cheikh Abdul Xaadiri inal lesina ilaa déggoon na ko tuubaali abdil muridi jëfe na ko inal lesina ilaa déggoon na ko tuubaali abdil muridi jëfe na ko lu masa bey dugub daan na ko jox addiya tabaski it bolaaren di yóbbu addiya yaa déggu lool bi ko toppam ko addiya te gem nga daam moom mi yoo jox addiya yaa déggu lool bu soote fonk addiya te gem nga daam moom mi yoo jox addiya déglul ma wax la ni fonke woon julli juróom zangam ba kay daana ko roy ci juróom fo ma sa dégge noddu bay na lam jappoon de jong di waaj te daana yeesal njappoon de jooxe ga te waktu ki mooyem fa moom Moxtaar ma kay daana ko sàmm cey moom aw yoon du tax mu faat waxtu mu ko moom fam ko dabe mu gaare daa maram ja moom de ku ñëwaa daara ja moo jiite julli juróom te daana fonkuloo dongo ya julli juróom baqiyat salihat daana nu ko fonkuloo te daana ko fatle ndax Yàlla moonu ko fonkuloo baqiyat salihat daana nu ko fonkuloo
te daana ko fatle ndax yàlla moonu ko fonkuloo déglul ma wax la ni wormaale woon jumaa ju mag ji nga xam ne kii moo fonk sëriñ bu mag bi lu wet jumaa ja daw fa sol maxnaam ma gazaaka dal ya lii ma wax lu wér la lu wet jumaa ja daw fa sol maxnaam ma gazaaka dal ya lii ma wax lu wér la amaa mu nekk ca biir ni daa maram ja moom mu xam mu tàngu lii ma wax maa ko gis ci moom amaa mu nekk ca biir daa maram ja moom mu xam mu tàngu lii ma wax maa ko gis ci moom déglul ma wax la nim joxe woon ite ab taalibeem lu neew la daa yëg ci soxla yi taalibeem kuy tuddulu daana fa teew tuddalla go jamono le jal daana taxaw li janti la ku faatu ka ngay gën a yem farloom ga daana fa teew ñaanal ko defal njaboot ga alxuraan de jooy na la xasiida yi sooba numbel yaakaja tas na ak dongo yi elefi yit deg mal na di jooy tey sargal sëriñ bi tax ñu raw moo jara sargal yaa daaraloo da dundu gi bu sobaale yaa sam woon te dey loo sama bu sobaale yaa taaraloon sa dundu gi bu sobaale yaa sam woon te dey loo sama bu sobaale yow Sëriñ Faal te nga far taxawlu te waji waat taggu yu neex yu toftaloo yow Sëriñ Faal te nga far taxawlu te waji waat taggu yu neex yu toftaloo alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man qawoo li yawmi diini yàlla alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man qawoo li yawmi diini yàlla subhana rabbika rabbil izzati wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin